teew nañ fi nga xam ne seen teewaay nekk teewaay boo xam ne teewaay ak sant yàlla la di jiital si nuyoo bi Cheikh Mbaye Gueye mi doon wax léegi di nuyu Cheikh Aliou Diagne ñoom ñaar nga xam ne boo leen gisee rek comme liñ wax rek di nga fàttaliku dara ci imam waaye ñoom it boo leen gisee da nga fàttaliku dara ci imam di leen nuyu bu baax si seen kaddu yu rafet kaddu yëpp nekk kaddu ak sant yàlla di nuyu al oustaz imam Mouhamed Lamine Kouta di bég bu baax si teewaayam di si kontaan bu baax di nuyu tamit imam Ibrahima Ndaw ak ñam ànd ak yëpp di nuyu suñu mbokk mu ngi nii toog di Cheikh Ibrahima Cissé Serigne Aliou Cissé mu ngi ne leen moom it di mbokk mu baax nga xam ne du tànkam lu benn programme boo xam ne ci yàlla la jëm heure boo ko yëgalee programme bu jëm ci yàlla rek dana teew ñu ngi nuyu suñu xarit suñu soppe suñu àndandoor ci yàlla muy Cheikh Moutar Soxna mi toog nga xam ne yàlla rek dañu àndooyee ñu bëgg ñu ngir yàlla ñu nit ñu bëgg ko ngir yàlla ñu ngi nuyu si nijaay mu ngi ne toog Cheikh Ibrahima Gueye moom ak si nijaay Alaaji Cissé ak mbooloo mi jugee Thiès ànd ak ñoom ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi jugee Kaolack ñëw ba fii waa kër ga yëpp ñëw nañ si njiit ak Baye Sembay ak Seydi Mouhamed Tafsir Seck nga xam ne ñoom it lu programme yi métti wala mu neex yëpp da nga leen gis te ñoom ñëpp yàlla rek la ñu ànd ñu ngi nuyu waa daayira si njiit ak oustaz Mouhamed Ñaan ak njiit ak Mouhamed Cissé ak professeur Cissé ak mboolem waa daayira bi ñoom Aliou Badara ñoom Moussa Ndiaye ñoom ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si biir daayira bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax dëgg la lii yëpp seen bëgg-bëgg la waaye bu si fatlu amutoon te yàlla taxul mën nañoo wax ne mën naa bañ a agsi ndax xadara bi bañ koy commencé yaakaar naa ñu ngi ko commencé si kër Cheikh Moustapha Sané mu dem ba xajotut foofu ñu wàccee ko fii waaye bañ ko wàccee yéen tamit da ngeen koo jël def ko moomale ko seen bopp te nit ku nekk lu baax bu ko amee wax na koo fexe mu moomale ko boppam ndax yaakaar naa bu ngeen ci góorgóorlu woon tey fi mbir mi yegg nii du fi yegg waaye seen góorgóorlu tey ak seen itte si njiit ak Oustaz Braham bi tey nga xam ne bokk si ñu jiite xadara bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ndax yaakaar naa bu ñu toppee nuyoo yi fii la ñuy fanaan si mbokk Cheikh Ibrahima Niass mu ngi nii toog ñu ngi koy nuyu di nuyu mbooleem ñuy jugee ca kër ga ñoom ñëpp di kontaan bu baax si jotaay bi di sant yàlla bu baax it di waxtaanee loo xam ne lu am solo la si jamono bi ñu nekk muy jikko bu rafet nga xam ne ñun ñëpp loolu lañ soxloo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo yónni jox ko diina lislaam mu nekk diine ju gën a màgg ca yàlla ndax yàlla daf ko wax ci alquran ne inna diina inda allahi lislaam diina daal fa yàlla moo di lislaam lan la yàlla waxaat wa man lam yabtaghi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa man yabtaghi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu ku tànn beneen diina bu duwul lislaam moom yàlla nanguwul diina jooju kon bu yàlla yónnee ki gën a mat si ñun te ëpp xel si ñun te gën a rafet jikko si ñun kon dëgg-dëgg bu ñu yàlla dafay ñu nit ay julit war nañ koo sante yàlla ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax mu ne bu la yàlla defee nga nekk di jullit jox la diine yi gën si diine yi waroo def sa bopp ab dox boo xam ne ku jug rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne addabani rabbi fa ahsana ta'dib yàlla moo ma yar te rafetal yar gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li koy yàlla joxoon yëpp moo gënoon rafet ci ko ñëpp ndax yonentu dem na Taayif waa Taayif yi
lan lañ ko wax bu fekkee yonantu nga ëpp nga ñu bu fekkee doo yonantu nag comme ab narkat nga génnal si dëkk boole ko dof yi xeer yi dof yi boole ko di ko sànni ay xeer boole ko xaj yi ba yonantu tànkam di naaj ci Jibril la ngi taxaw ànd ak ñaari malaayika ne ko boo ñu joxee ndigal ñi mabbal Taayif lan la yonantu wax allahumma ahdini qawmi fa innahum laa ya'lamuun ne yal na yàlla jéggal suma xeet dañ maa xamul rek ne yal na yàlla jubal leen moom yéen ñeemul sax ci ñaan leen yàlla waaye sakkul na leen sax baalu ci yàlla nga xam ne kon kookoo gën a rafet di ko ñëpp ndax Mawlana Cheikh Ibrahim am na ku ñuy wax Sar Dawla nekkoon Nigéria am na lu doxoon digganteem ak Baay rek mu mujj ëlbatiku noonu Baay gaa yi bind si journal lan lañ wax ne buuri àddina jàmmarloo naag buuri àllaaxira Baay Ñas lañ wax ne mooy buuri àllaaxira keroog ba mu génnee àddina fekk Baay ci jumaa ji ñu tàggee ko ndax dafa dem ba benn jamono am problème bu am foofu gaa yi ray ko ba tàggee gi agsee ci Baay sant yàlla ne dee gim dee aw ma si benn ndox ngir lan loolu rek mooy jikko bu rafet ndax imaam Hasan Siise radiyallahu anhu dafay nettali mu ne benn bis mas naa ànd ak Baay di jugee Koosi di ñëw mooy ñu romb benn kër Baay ne ko ndax Hasan ndax xam nga kër gi mu ne ko déedéet mu ne ko fii de ab waaye fi nekkoon loo xalaat si lu bon rek def nañu taaliba yëpp di ko ñaan yàlla ñi naan yàlla na dee ñi naan yàlla na alako waaye moom gudd fan rek laa ko doon ñaanal ndax lu tax ma ko doon ñaanal yàlla gudd fan ngir bu dundee ba gis ne nekkal yàlla rek moo am solo boobaa mu xam ne ñun nekkutoon si dëkk mooy loolu moo taxoon ma ko doon ñaanal gudd fan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq ne yàlla daf maa yónni pour ma ñëw mottali jikko yu rafet yow seetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahud boo xam ne heure bu xëyaan di jël ay dég di ko def si bunt ak néegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bon toogee ba yonent bi gisatu ko mu laajte ko ñu ne ko dafa feebar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dam seeti ji ko ba mu ko seeti jee lan la wax mu ne ko maa ngi seede ne yow yaa yonent yàlla kooku keroog la dugg ci lislaam ndax nit ku nekk comme li imam Malik wax mu ne lim def si xam-xam bu yëgoon si teggin la koy def ndax teggin daay man mooy ànd ak jikko bu rafet ndax ki yàlla yónni si ñun muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a rafet jikko ndax bu la yàlla joxee xel comme ni Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu di wax mu ne xel ñett la aqlu rabbaani aqlul kulli wa ak aqlul maashi mu ne xel bi njëkk muy aqlu rabbaani mooy ki nga xam ne dafay jëlee xam-xam direct ci yàlla te amul dara loo xam ne dox na diggante ak yàlla ndax loolu mën nañoo wax ne mooy aarifine yi comme li ñuy wax al qalbu suufiyu ra allaha wa kullu shay'in yara allaha naayim ndax bu fekkee ne xoli sofiyanke bi gis na yàlla te lépp loo xam ne gis na yàlla rek dundee xol boobu dafay dund kon nag mu teg si nag xel ak ñaareel bi muy aqlu kulli nga xam ne nit ki mën naa am xam-xam waaye dana am xam-xam boo xam ne dana ko nëbb ba du ko xam mu teg si daan xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy dundee te loolu moom ñëpp si am muy nit ñeeg bàyyi may ñëpp si bokk kon nag bu ñu yàlla joxee xel ñu nekk ay jullit kon daayiman war nañoo xoolaat di jàngaat lislaam ngir jéem a defaraat seen jikko yi ndax bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy topp yàlla wax na si alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal gaa yi nañ la topp buñ la toppee yàlla bëgg leen kon li nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee si ñun tamit war nañ koo topp ndax yàlla bëgguñu tey da ngay gis ne doomi jullit yu bëri tey seen jikko yi yàq nañ ko si lan ngir yàkkamti wërsëg yi àddina yàkkamti am alal
yàkkamti lu nekk rek ngir lan ngir loo xam ne du la jëriñ dara moo tax waajur bu nekk it bu amee ay doom na fexe yar leen te teg leen ci yoon bu baax ndax doom bu nekk yar jiitu na si ñoom te këlee ka jiitu si ñoom mooy ay waajur buñ yaree seen doom yi yareen bu baax rek kon yaakaar naa buñ màggee la nga xam ne loolu lañ bëgg ci ñoom rek danañ ko ndax tey xoolal lu nekk rek danga ko gis ngir jikko yu yàqu yi nga xam ne tey mu ngi xew si àddina bi yëpp am na benn waay si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla di ñu digal ne wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan da ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara da ngeen rafetal seen digganteeg seen ñaari waajur am na benn waay si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem bay dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal baati seede yi waaye waa ji mënta fexe ba wax baati seede yi ñu ne xanaa mu ne xanaa du doon julli ñu ne ko daan na julli xanaa du doon or ñu ne ko daan na or lu baax lu ñu wax rek ñu ne daan na ko def am benn waay bu ne waaye ku doon ñaawal digganteem ak waajuram bu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo waajuram bu jigéen ne ko sa doom ji dafay dee dama bëgg nga baal ko mu ne ko duma ko baal ndax suma bët bii moo ma dóor ba def ko nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon boo ko baalul rek mu dem safara rek mu ne moom du ko baal yonent ne taxaleen leen ma mat gaa yi taxal matt indi yonent ne taal leen gaa yi taal mu ne jël leen waa ji ngeen sànni ko si yaay ji ne nit ku ëmb doomam juróom-ñeenti weer ngeen bëgg koo sànni safara yonent ne damaa xam ne boo ko baalul mu dem safara ci la yaay ji ne baal naa ko ci la waa ji doo ko mën a wax baati seede yi moo tax yar bu jikko bu commencé si ay waajur ñi yaree ko seen njaboot gi rek yaakaar naa bu ëllëgee danañ def loo xam ne mooy lu baax ndax benn bis maag si Tamsir Seck dañoo ànd benn place toog ay xale yu ndaw te xam naa ku leen seet sax bu fekkee am nañ fukki at ak juróom sax xam naa si la ñuy toll ñoom ñëpp ku nekk mu ngi téye cigarette am kii téye fii kii téye fee kii téye ñi xelli seen kaasi coca di tox rek di naan coca ma ne ko xoolal ma xale yii nii rek fu mu nekk li ñuy def ñu ngi mel ni lu neex la te tubaab yi defar cigarette sax dañuy wax ne cigarette heure bu ko nit tuxee rek wàññi na si dundam 5 minutes mu nekk loo xam ne luy yàqu xol la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alaa inna fil jasadi mudghatan fa iza saluhat salaha al-jasadu kulluhu fa iza fasadat fasada al-jasadu kulluhu alaa wa hiya al-qalb am na lu mu boo xam ne mu ngi si doomi aadama bu baaxee jëmmu ji yëpp baax waaye bu yàqoo jëmmu ji yëpp yàqu tey loolu sax doyatu leen waaye am na sax lu ñuy wax xawma ay boole yu kenn xamul yoo xam ne dañ koy jël rek ngir di ko mandi koo xam ne amul la benn njëriñ loo xam ne boo ko defee dootoo nekkati nit jarul ndax yàlla jox nañu lu gën a rafet ndax doomi aadama yàlla moo ko teral ndax yàlla moo wax si alquran ne wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila bu fekkee ne yàlla moo teral doomi aadama yàlla may ko teral boo xam ne dara amul ndax doomi aadama bu juddoo ñu ngi koy yenn bu demee ba mat waxambaane ñu ngi koy yenn si oto yeeg si daabo yeeg yu demee noonu bu demee ba dee sax danañ ko yenn ba ci kaw doo ko suuf kon loolu teraanga bu rëy la boo xam ne yàlla moo ko teraangalee doomi aadama yi te yàlla nag yónni si ñun koo xam ne moo ëppoon yërmaane ndax yàlla wax si alquran ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yónni wul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mooy mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yëpp moo tax benn waay toog na si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla ma yàlla yërëm maag Muhammad te bu mu ci boole keneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xatal nga lu yaa ndax yàlla mën na laa yërëm Muhammad yërëm keneen te du ko wàññi dara moo tax bu la yàlla dimbalee nga am waajur yu baax am sëriñ bu baax nga xam ne ñun doomi aadama yàlla daf koo bind si royukaay comme li Mawlana Cheikh Ibrahim di wax nga doomi aadama ki dana roy lu baax dana roy lu bon waaye xam ngeen ne li gën a bon mooy roy lu bon ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axiri ndax bu fekkee royukaay la rek yàlla jox nañu royukaay bu rafet mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moo tax bu la yàlla joxee tegal la si it jox la sëriñ bu baax ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim benn waaye wax na ko ne ko yawmal qiyaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana teew mu ne ko waaw Cheikh Tidiane dana teew mu ne ko waaw yow di nga teew mu ne ko waaw mu ne ko kon jàmm rek a fay teew ndax xam nga ak sëriñ si Sénégal yàlla may na leen loo xam ne yaakaar naa bëriwul ñu ngi ko may ndax sëriñ yu baax ñu ngi fi di dimbale jaami yàlla yi te ba tey ku yebbu rek na seet ki nga xam ne moo jëm ci yàlla ak ki nga xam ne moo jëm ci àddina ndax ñi nga xam ne seen dund yëpp ci àddina lañ ko defoon tey amul dara loo xam ne bàyyi nañ ko fi loo xam ne loolu lañ leen di taxawal ñu ngi koy ziare nangam waaye tey demal kër Serigne Touba foo dem da nga fa fekk daara alquran yoo xam ne ñoo ko fa sosoon te ba tey mu ngi continué maa kaana lillahi daama wattasal maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal moo tax war nañ di roy jikko ju baax si waxtu bu nekk di rafetal suñ digganteeg suñuy waajur ndax nit ki lépp lu mu def ay waajuram rek dana ko def damaa mas a dégg Oustaz Aliou Ndaw di nettali benn nettali boo xam ne lu reetaandu la nag waaye tamit boo ko seetee rek dëgg la mu ne dafa am benn xale dafa fekk waajuram bu góor taxaw xale bi ñëw rek fekk waajuram ngi toog ay kilifaa ngi toog mu ñëw ba si waajuram ne ko tay mbéj gaa yi naan déet mu ne taxaw leen ni ma ko defee nii noonu laa ko defee woon suma baay mu ne ni ma ko defee nii noonu laa ko defee woon suma baay kon da ngay gis ne kon kër googu mbéj du fa jeex ba pénc bi mbéj moom du fa jeex ndax lu tax bu fekkee ne kooku baayam mbéjoon na baayam doom ji ñëw mbéj baay bi kooku doomam dana ko mbéj Badara mii daf may nettali ne am na dëkk boo xam ne si Kaffrine ne loolu moom moo ko fekkee am na benn waay boo xam ne baayam bàyyi waa jooju dafa mas a jàpp baayam moom si boppam di diri baayam ba si buntu kër gi waa ji ba mu màggee doomi kooku màgg entraînement ba am doole moom it jàpp baayam diri ko ba fi baayam mu ne ko fii laa emale woon sama baay emale ma fii kon da ngay gis ne kon war nañoo fexe ñi jéem a yaraat suñu bopp surtout si yarat l'islam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee addabani rabbi fa ahsana ta'dib ku mel ni imam Zeynil Abidina dafa mas a ànd ak ab jaamam bañ demee ba mu yàgg jaam bi ñëw indaale satala bi daal di daanu dal di tànk imam Zeynil Abidina ba pare satala bi toj jaam bi tiit ba mu tiitee rek ne ko wal kaazimiina al ghayza mu ne ko wan naa suma mer mu ne ko wal aafina ani nnaasi mu ne ko jéggal naa la mu ne ko wallahu yuhibbul muhsinin mu ne ko goreel naa xoolal loolu xam nga ku yore sa satala ñëw si sa wet daane satala bi waxul moo satala bi daan sax waaye toj ba pare dal sa tànk nga ne ko wan naa suma mer jéggal naa la te goreel naa te gor mooy kan comme li Cheikh Ahmad Tidiane di wax alxurru man taharrara min riqqati ubudiyati ghayrillahi nga xam ne foofu la bàyyi jëmee mooy wal matu qasiyana suqahum fihim ila hadratil barri rahim ilahi itam mooy Muhammad mboolem jaami jëmee leen si pay yàlla bu kawe bi ndax lu tax te loolu nit du ko mën a am mukk lu may rafetal la jikkoom ci ñëpp ndax Mawlana Cheikh Ibrahim dafay wax benn wax mu ne jaami yàlla yi ñoom ñëpp kenn ku nekk rek ameel nga xorma sa mbokki jaam mu ne moo xam muy nit ku baax moo xam muy nit ku bon ndax xisaab ak jaam bi moom kooku si loxo yàlla rek la nekk ndax li Cheikh Ahmad Tidiane wax radiyallahu anhu ne bu la yàlla jubalee sante ko yàlla boo gisee keneen koo xam ne yàlla jubalu ko boo ko mënta indiwaat mandul si moom waaye tey da ngay gis koo xam ne naa la fekk sax nga nekk nit ku bon bu ne war na laa mën a dimbale sax nga baax ndax professeur Cissé ni nga ko waxee léegi ne képp koo xam ne sa doom amul fu mu jàngee buñ ma ko joxee danaa ko wutal mu jàng yaakaar naa am na ñeneen ñoo xam ne mel na ñu moom buñ bëri woon fii Sénégal rek yaakaar naa yàqute bu jeexul tamit dana wàññi waaye tey xoolal réseaux sociaux yi nga xam ne tey wax yomb na si loolu kum neex nga gis nga taxaw wax lu la neex si nit donte xamaloo ko dara sax te tey loolu rek moo fi am te loo xam ne daanaka boo koy wax tamit amalu la benn njëriñ ndax xam nga kuy gëstu lu baax rek ngay gis kuy gëstu it lu bon amaat na nga bañ ko faa gis sax waaye doomi aadama yàlla ko nattu aybu am na aybu laa taskura aybu am ni comme ni ko Baye waxee laa taskura aybu amri wal aybu min ka kabira bul tudd aybu di mukk fekk aybu am sew ndax yonent yàlla Moussa lan la ko yàlla wax ne ko óolul wërsëg bi ma lay jox fekk suma magasin yi mu ngi fi di fees te du dañ di fees mukk
tey doomi aadama yi tey ku nekk yàlla bindal na la wërsëg waaye taxul nit ñi óolu seen wërsëg yi nga xam ne moom la leen yàlla bindal moo tax nu nekk ñu ciy dugg ngir sàkku wërsëg am na ñoo xam ne ñu ngi koy amee nag nu nekk nu mu leen neexee rek mu ne ko bul xeex ak mu ne ko bul ragal nguur mukk boo tooñul fekk suma nguur gi mu ngi fi man yàlla te suma nguur gi du dañ di fi nekk mu ne ko bul tudd ay bu din mukk fekk ay boom si yow te ay bu di dañ di nekk ci yow mu ne ko bul dañ di xeex ak seytaane fekk mu ngi xeex ak yow te seytaane du dañ di xeex ak yow mu ne ko bul óolu mukk bu ma la dugalee aljana sax bul óolu xamal ne yonent yàlla aadama duggoon na ko ma génne nga gis ne yii yëpp ay dénkaane yoo xam ne dénkaane rek ngir nit ñi jéem a rafetal seen jikko yi ndax comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum axlaqan mu ne ñi nga xam ne ñoo may gën a jege yawm alqiyama mooy ñi nga xam ne rafetal nañ seen jikko yi ndax xoolal bàyyi si ñaanam yi ba muy ñaan di ñaanal taalibe mi nan yal na yàlla may leen wërsëg bëbbal si ñoom xam-xam ak faydu waaye bàyyi moom lan la ñaan moom dafa ñaan yàlla ne yal na yàlla may ko moom jikko bu rafet ndax jikko bu rafet boobu yàlla jox ko it daanaka mën nañoo wax ne bëri na fi mu dem jikko bu rafet boobu moo ubbi dëkk ndax tey ku rafetal sa jikko yaakaar naa bu xam-xam bi bëriwul sax suturaay jikko bu rafet boobu mën na laa suturaal ba sa ay buy bu bëriwul sax yàlla mën na la ko nëbb moo tax ñun jullit ñi nañ leen xoolaat seen taxawaay bu baax surtout si yàqute yi nga xam ne xew na léegi nit ñi di ko def te yàlla may ñu ku em ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàccee si moom alquran te alquran boobu mu ngi fi ba tey te ay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it mu ngi fi ba tey waaye comme li yàlla di wax rek laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin nga gis ne nee na diyaale yu bëri yooyu nit ñi di def nee na amul benn njëriñ lu mooy loo xam ne dañ siy digle saraxe wala topp yàlla wala terewoo li nga xam ne noonu la yàlla terewoo ndax suñ jotaay bi tey koo gis nga xam ne ñi fi teew yëpp mbëggeel rek moo leen fi teewal te ngir yàlla moo tax ñi ñëw fi ak bëgg a dégg lu baax ndax ñun ñëpp yaakaar naa am na loo xam ne manqué na si ñun yaakaar naa buñ jàngaatee li nga xam ne mooy lislaam rek li manqué woon si ñun mën naa baax comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis ne ittaqil maharima takun abada annas warda bima qassama allahu laka takun aghna annas wa ahsin ila jarika takun muminan wa ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsik takun musliman wala tuksiru dahik fa inna kasratu dahik tumitul qalb mu ne na ngeen teet li nga xam ne noonu la leen yàlla xaraamal ngeen nekk di jaami yàlla na nga gërëm loo li la yàlla jox nga nekk ki gën a doylu si mbindeef ndax bu fekkee ne jaam bu nekk yow sa wërsëg si loxo yàlla la nekk comme li imam Shafi wax ne picc boo xam ne bu xëyee yàlla koy wërsëgal lu mu lekk ko rawatina doomi adama mu teg si ne na nga rafetal sax sa digganteeg sa dëkkandoor nga nekk ku gëm yàlla kon gëm yàlla sax balaa nga koy def dafay fekk ne da ngay rafetal sa digganteeg sa dëkkandoor sax waaye waxuma la dëkkandoor waaye nga rafetal sa digganteeg mboolem mbindeef mu ne li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal mboolem mbindeef yi mu ne nga nekk di jullit mu ne bul bëri ree ndax ree bu bëri dafay yàqu xol te yaakaar naa ne tey nit ñi comme li yàlla wax si alquran ne bu ngeen xamoon da ngeen jooy lu bëri di reetaan lu tuut da ngeen jooy lu bëri di reetaan lu néew waaye yaakaar naa suñ jamono ji reetaan bu bëri la ñuy gën a def di jooy lu néew te loolu yëpp li ko indi war nañ di xool bu ñuy ànd ak ñan lañ war a ànd ak mooy lan fexe ànd ak nit ñu baax ndax ku ànd ak nit ku baax yaakaar naa boo demee ba nar a sànku sax da nga fàttaliku ne diw mii suma xarit la nga fàttaliku lu baax nga jéem a jaar si yoonam te bañ a def leen lu uteeg loolu ndax comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xarit yëpp danañ dagg yawmal qiyaama lu may xarit yi nga xam ne dañoo xaritoo woon ci yàlla ndax jaam bi dana taxaw sax ne bis sàngam def naa lu baax suma mbokku diw moo ma ko digal moo tax tey li ma am li ma am kon ñi xamee si ne almaru maa man ahab kenn ku nekk moom ak ki mu bëgg rek ñooy ànd kon nag bu fekkee yàlla jox nañu
li gën a kawe si ñun muy lislaam kon war lañ koo sante yàlla li ñu yàlla digal ñu jëm koo topp sin kéemtalaay kattan li ñu yàlla tere ñu jëm koo bàyyi it sin kéemtalaay kattan ndax da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkoon ku doon fay wante xoolal ba lislaam feeñee ñi doon xeex ak moom wala ñi nga xam ne ñu doon ñaawal digganteem ak ñoom bu fekkoon day fay wante ñooñu gannaaw ko duñ dugg si lislaam ki si njëkk mën nañoo wax ne Seydina Omar mi nga xam ne dem na ba jotuwaay boo xam ne ci lislaam mën nañoo wax ne kenn jotut ko te Seydina Omar bokk na si ñu gàddu woon jaasi dem na day roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba mujj a nekk moom mi nga xam ne dem ba mujj a nekk nga xam ne mooy amirul muminin nga xam ne bàyyi mu ne Seydina Omar bu dundaatoon ay at rek mu ne boobaa lislaam dajaati na dem te yore woon ko si mandu ak si jukko bu rafet bi nga xam ne loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awale nga xam ne yonent wax na ne jokkal sax koo xam ne daf laa dog waaye ñun suñ jamono ji yaakaar naa ku dog nit sax da ngay wax ne gannaaw diw mooma dog noonu man dama koy dog ndax da ngay yaakaar ne ku la def benn sax war ngaa fayeeku ñun bëri loolu lañ gëm te loolu lañ yaakaar te àddina sax dafa demeewul loolu ndax yàlla si boppam yaakaar naa ñun jaam yi di ñuy tooñ yàlla di ko jéggalu bu ñu yàlla jéggalu toon kon ñun fan lañ jëm waaye tey li fi nekk mooy da ngay gis koo xam ne dana tooñ mbokkam nga xam ne baalu sax mën naa am waaye da ngay gis koo xam ne fay wante moo koy gënal baal te ñun bu fekkee dañuy fay wante bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy si njiit bu fekkee yonent bi sori nañu yàlla may nañu fi ay sëriñ yu baax yoo xam ne lu baax lu nekk def nañ ko buñ toppee seen yoon rek mën nañu jëriñ comme li bàyyi di taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek naan ko jamaata wajudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatin wa jamala jamaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala wa kulluhum haza al makarima wal uda wa ma ka imam al hashimiyya xisada mu ne ñoom ñëpp làq nañ ay jikko yu rafet mu ne waaye kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jikko bu rafet mboolem yonent yi làq nañ ay jikko yu rafet ndax ku mel ni yonent yàlla Moussa da ngay gis ne keroog ba Qaaruna keroog ba nga xamee ne yonent yàlla Moussa mu ngi wax suuf ne ko lekkal Qaaruna ak lim am yëpp Qaaruna di ko baalu yonent yàlla Moussa bañ gannaaw ba mu ala ko lan la ko yàlla wax ne ko da nga koo bindul boo ko bindoon di nga ko yërëm ndax yonent yàlla Moussa wax na ne yow yàlla naka ngay bindee sa jaam ba noppi ëlbatiku di ko dugal safara yàlla ne Moussa demal nga bay yonent yàlla Moussa dem bay ba nawet bi wàcc mu góob jël la baax yëpp ca tool ba bàyyi fa gattax yi yàlla ne ko ah gattax yi nag mu ne ko la baaxoon yëpp jël naa ko si tool bi gattax yi moom amul benn njëriñ mu ne ko doomi aadama yi may dugal safara ay gattax lañ rek ndax kii yàlla dimbale ngir nga nekk nit aljana yàlla dana la teraangalee baax ba nga mën a def jëf ju baax ki yàlla nar a yóbbu safara it yàlla dana ko teraangalee jëfi safara rek mu mën di ko def waaye it loo baax tamit bul jàpp ne yaa gën ñëpp loo baax bul jàpp ne yaa gën ñëpp ndax comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala la fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa xayrukum inda allahi atqakum mu ne arab gënul ku ñuul gënul ku weex lu mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla rek mooy ki gën si ndax tey yéen ñaar yéen a ngi dund xamu leen kan moo ci gën comme li Uwaysul Qarni defoon ñëw si place di lekk ab xajam si wetam di lekk mu ñëw xaj bi bëgg a daw mu ne ko bul ma daw tee ngaa lekk sa place rek te bàyyi ma nit ma lekk sama place mu ne ko ñun ñaar ñu ngi dund xamuñ kan moo ci gën xaw ma ndax maa la gën xaw ma ndax yow yaa ma gën buñ demee ba àllaaxira yàlla dugal la yow xaj bi aljana dugal ma safara boobaa nga xam ne yow yaa ma gën buñ demee ba foofu nag yàlla dugal ma aljana dugal la safara boobaa nga xam ne man maa la gën xoolal kooku si xaj rek nga mën a jëflante moom waaye yow doomi aadama ki naka ngay amee tànk diw am tànk nga ami loxo mu am loxo nga am bopp mu am bopp ngay dox muy dox ngay lekk muy lekk nga yaakaar naa yaa ko gën loolu dëgg-dëgg am ndox la boo xam ne mu ngi si xeli doomi aadama te loolu yëpp
yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee na ko fi waaye ba tey am na ñoo xam ne loolu des na si ñoom kon nag ku yàlla teraangalee nga nekk di jullit war ngaa rafetal sa jikko sa kéemtalaay kattan ak sa digganteeg mbooleem bi def yàlla ndax comme li imaam Junayd di wax rek ne képp koo xam ne ubbil nga sa bopp bunt ak yéene bu rafet mu ne yàlla dana la ubbil juróom-ñaar fukki buntu si ay baab yoo xam ne ay bunti tawfiq la te tawfiq ku nekk xam ne si alquran benn yoon rek la ñëw si alquran te ñun ñëpp moom lañ soxla kon nag nañuy sellal sin yéene yi si def lu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ne innamal a'malu binniyaati ndax jëf yëpp mu ngi aju rek si yéene comme li Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne benn waaye taxaw na yéene ngir aji mu ñaan yàlla demut deuxième at mu ñaanaat yàlla aji demut ñetteeli at bi demut ñeenteeli at bi mu dem ba mu demee ba taxaw si kaaba gi lu mu wax mu ne yow yàlla ni nga nangoo woon suma aj yu njëkk yi yàlla nga ko nangoo suma aj ji te ñetti aj yëpp mu fi woon kon nga xam ne kon yéene bu sell du am solo la si jàmm nañ leen sellal sin yéene yi te sellal sin xol yi ci lépp lu baax ndax tey yàlla jox nañu teraanga bu rëy ndax ku fi romb li la yàlla digalit boo nekkee si leneen loo xam ne yàlla digalu la ko dëgg-dëgg boo si paree tamit rëccu te rek si ngay dëkk képp koo xam ne mu ngi def lu baax wala nga nekk si njub tamit boo tëddee di nga nelaw waaye ku ci nekkul tamit daanaka boo tëddee tamit daanaka bu fekkee li nga def yëpp si rëccu te rek ngay mucc kon nag moo tax li nga xam ne loolu la ñu yàlla wax te wax ko ci alquran di si saaru wal asri mi ne wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr mu ne gëñ na si takkusaan mu ne nit ñëpp perte na mu ne lu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf-jëfi yiwi di dénkante dëgg di dénkante muñ yàlla nee na ñooñu rek ñoo perte kon nag comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yawmal qiyaama ki gën a diis peesewaay mooy kan mooy ki nga xam ne ñëw na ak jikko bu rafet ndax jikko bu rafet li mën a def si comme li Seydina Ali wax mu ne nit ki dana yore jikko bu rafet ba jikko bu rafet boobu sax dana ko effacer ay aybam ba nga xam ne nit ñi dootuñ gisate aybam jikko bu rafet boobu rek la ñuy gis te gis nañ ko si lu bëree bëri it gis nañ ko si lu bëree bëri waaye nit ku nekk koo xam ne nekkoon nga ci dara sax loo xam ne warul la yaakaar naa nga jéem a taxawaat ngir jéem a jaar ci yoon bu baax ndax yoon yu baax yi bëri na te rëddal nañu ko yal nañ yàlla yombalal bañ mën koo def ndax ku yàlla dimbale def la jullit dëgg-dëgg li nga bëggal sa bopp rek war ngaa fexe bëggal ko say morom donc comme li yàlla wax ci alquran walladina tabawwa'u daara wal imana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim haajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasatun wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun ndax waa lansaar yi ñoom la ko yàlla taggee ndax dañoo bëggoon kuy gàddaay ngir jëm ci ñoom seetal keroog ba muhaajiriina gàddaayee dem Madinatul Munawwara lan la leen yonentu wax ku si amoon ñaari jabar fasel benn bi bu iddaa bu noppi nga may ko sa mbokk ku si am xaalis xaajal sa xaalis bi jox sa mbokk ñoom ñëpp ñi def loolu da ngay gis xaritam boobu ànd nañ juróom-ñaar a ngi taxaw kenn yore benn mbuusi ndox bu demee ba nara naan mbuusi ndox bi nga yaakaar naa suma morom gii de moo ma gën a mar xaaral ma jox ko mu jox kooku te ñoom ñëpp maral leen i bëgg a rey mu jox ko kooku ne ko ki nekk sama wet yaakaar naa moo ko gën a soxla xaaral ma jox kooku nga jot dem ba juróom-ñaar yi mat booy tourné waat fekk ñoom ñëpp ñi de ngir nag ñoom ñëpp kenn si ñoom nanguwut a naan ngir bàyyi morom te loolu yëpp di koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye da ngay gis tey boo xam ne mu ngi tëdd si ay milliards pour mu dimbale benn jaami yàlla rek mu ne moo tax li Seydi Ali Cissé doon wax imam ne ko gis naa ko tabe ba noppi waaye musuma gis ko tabe ba mel ni sama am ndax lépp million joxe loolu moom si bàyyi rek laa ko mos a gis lépp million da wax naan joxal diw nangam
ba waa ji ne naka la nit di lebee million joxe ko ba mu jeex te àggul sax ci loxoom. waaye nga gis ne royukaay tamit xoolal imaam nga xam ne kon li may wax royukaay lu baax la si nit dem na Saudi ñu jox ko fa asaka milliard mu ne asaka du génn dëkk te ñu koy soxla nekk ci biir dëkk mu jël milliard bi yëpp joxe ko. waaye gis nga bu àndutoog jikko bu rafet ak bu yar bi ko Mawlana Cheikh Ibrahim yoroon yaakaar naa loolu du ko mun. waaye yar bi nga xam ne moom la ko yar looloo tax mu mun ko. moo tax nag bu ñu nañ dimbale suñu bopp ngir li nga xam ne loolu la ñu yàlla may ngir ñi mën a mottali sin yéene ci yàlla mën a mottali sin yéene si def lu baax mën a mottali sin yéene si dimbalanteeg jaam yàlla. tey doomi aadama ki lu mu def rek boppam la ko ku def lu baax sa bopp nga ko def ku def lu bonit sa bopp rek nga ko def. moo tax kenn ku nekk yaakaar naa si ñun bu la sa ay bu bopp doyoon doo tudd wali si ay bu keneen ndax yàlla wax nañu si alquran yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtum. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen moytandiku di lu ñëtu nit. tey nag seen jamono ji da ngay gis ñaar ñu toog rek ña ngay jëw ka ca des te yow la ngay jëwee nit ki amaan na yaa ngi def loo xam ne moo gën a bon ndax ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarihtum loolu luñ sit la te tey loolu mooy li gën a bëri. tey lépp loo xam ne ñu ngi koy def ngir ñaawal seen jikko tey nit ñaa ngi koy def. nit ñaa ngi jëw nit ñaa ngi def loo xam ne yàlla digalu leen ko nit ñaa ngi def loo seen bopp loo xam ne waruñ koo def te xam ne ne la ñuy def baaxul. ndax bu fekkoon ne nit ki la ngay def xam nga ne baaxul sax ñu ne waaw waaye yow la ngay def xam nga ne yow li ngay def moo gën a. moo tax nañ leen jaaraat si yooni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu wax ne innama bu'istu li utammima makaarima al-axlaaqi te yàlla taggee wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si alquran lu mooy jikko bu rafet ndax lan la ko wax wa innaka la ala xuluqin azim. jikko bu rafet rek la ko taggee ak yonentu ni jikkoom bi yëf yi bëree liggéeyam bu rafet mbaaxam lam daan joxe lépp waaye yàlla jikko bu rafet rek la ko taggee waaye lam doon def yëpp tamit bu jikko bu rafet nekkutoon foofu du ko mën. kon nag yàlla jox nañu royukaay bu gën a rëy mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ba koy bàyyi di wax sax si jawaahir rasaa'il lu mu wax yàlla jox nañu royukaay bu rafet mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg si ne jàmbu xew bi sax si royukaay yooyu la. moo tax nañ leen am teggin ci lu nekk te addubun fi zahiri wal batini bihi yuraqal maru fil mawatini loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim wax mu ne teggin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu dana yéegal nit ki si martaba yu kawe te nit ki mënta am teggin mukk lu mooy dafa fexe rafetal jikkoom. ndax benn waaye dafa jugoon dem di uti ji sëriñ ba mu ànd ak sëriñ ba tefli jublu mu jëm penku mu wax sëriñ bi ne ko man koo xam ne mënta wattu adab min adabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jox sama keroog la bàyyi sëriñ boobu nag. yow xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na si jikkoom bu rafet benn waay ñëw na di ko fayeeku bor ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib jugee ni fay bor wax ay wax ak Seydina Omar mer ne ko may ma ndigal ma rey waa ji léegi nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko tee nga ma digal ma mu fayeeku bu rafet te nga digal ma manit ma fay. tey nit ki yaakaar nga ne am na benn martaba booy tollu sax yaakaar ne nit sax warta taxaw sa kanam ngir di la wax loo xam ne lu aju si dëgg la tey loolu rek moo yàq lu bëree ba société ndax dem na ba kenn ku nekk ñemee too wax sa morom dëgg. Seydina Omar ba muy nekk amirul muminin dafa ñëw fekk ay xale di fo xale yëpp daw benn xale taxaw xale bi ba mu taxawee ñëw jàkkaarloo Seydina Omar ne Seydina Omar ne ko ba mu ñëwee Seydina Omar lu mu ko wax ne ko yoon bi xatut ba ma war laa xajal te tooñu ma la ba war laa daw ndax Seydina Omar moo ne ko lan moo tax xale yëpp di daw yow dawoo mu ne ko tooñu ma la ba war laa daw te yoon bi xatut ba ma war laa may puusal sama kanam damay jàll. tes boobu Seydina Omar mooy amirul muminin te loolu keneen koo ko fi waxoon koo xam ne kilifa la yaakaar naa dana gis boppam ci lu nekk wala dana jëflanteeg yow si beneen anam boo xam ne yaakaar naa
comme li may nettali léegi rek ab xale boo xam ne Seydina Omar ñëw na fekk xale yi di fo ba mu ñëwee xale yëpp daw mu des benn xale bi ba Seydina Omar ñëwee mu ne ko lan moo tax dawoo mu ne Seydina Omar tooñu ma la ba war laa daw yoon bi xatul ba ma war laa xajal puusal suma kanam damay jàpp te boobu Seydina Omar mooy amirul muminin ndax bu fekkoon ne li nga xam ne loolu lañ jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon boobaa mbir mi mën naa demee neneen ndax xale bu taxaw si kanam yi amirul muminin yaakaar naa fii benn xale ñemewut a taxaw fii koo xam ne président la nga ne yaa ngi koy waxoon da nga ci doon àgg sax bu koy wax te loolu yëpp jikko bu rafet rek moo ko mën a maye moo tax nañ leen rafetal seen wax yi te rafetal seen kàddu yi comme li imam Cheikh Tidiane Ali Cissé di wax ne nañ leen oyofal wax yi ndax bu ëllëgee ñi mën koo lay te wax yi kat danañ ko lay fu mu mënti dem bii ba péncam yàlla wax yi buñ ko layut fii rek danañ ko lay si kanam yàlla buñ ko layut fii danañ ko lay si kanam yàlla moo tax kon nañ leen oyofal wax oyofal biñ koy oyofal mooy lan feeg yaa ngi jàpp sa bopp ne sa aybu moo ëpp aybu ñëpp boobaa doo tudd aybu kenn ndax ba Mawlana Cheikh Ibrahim wax na la ko si téeréem bi wax ne laa taskura aybu amri wala aybu minka qadira fa rubba zi timrayni axbara wala aqsama bil mawla baraka bul tudd aybu nit mukk fekk ayboom si yow te aybu du dañ mukk di nekk ci yow te nation bu nekk bu demee ba jikko bu rafet amatul fa rek nation boobu yàqu comme ni ko borom xam-xam yi waxee innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa inhum zahabat axlaaquhum zahabu bu demee ba nation jikko bu rafet amatu fa rek boobaa nation boobu yàqu comme li yàlla wax si alquran ya ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum bu fekkee yàlla wax na loolu ci alquran ne yàlla deful nation yi lu may ñi nekk ñu xamante waaye ku gën ci yéen mooy ki nga xam ne mooy ki gën a ragal yàlla bu ñuy sàkku wërsëg buñ ñaawal si jikko yi ndax sàkku ko ci yàlla kenn mënu la koo jox ku ma yàlla ndax comme li Mawlana Cheikh Ibrahim laa tatlubu al izza lada al xalqi bul sàkku teraanga mukk si mbindeef yi booy sekk teraanga rek sàkku ko ci yàlla ndax teraanga yàlla rek ko am ndax ku duwul yàlla rek mënu la ko jox ndax teraanga bu la nit mënti joxit bu teraanga boobu mën naa jeex nga soxlawaat ko waaye yàlla rek moom moo lay jox te seentuwut ne ngir ne moom daf lay jox rek ngir ne moom moo la bit te yàlla dara warul ko sax digganteem ak jaam bi ndax yàlla li muy def tamit digganteeg jaam bi moom rek la neex ndax yàlla moo la bind ba noppi di la wërsëgal ba noppi ne la man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha mu ne ku def benn moom yàlla mu fay la fukk benn bu baax boo ko defee yàlla fay la fukk kon nga xam ne kon yàlla bëgg na jaam yëpp di def lu baax ndax bu fekkee benn bu baax ngay def yàlla fay la fukk nga def benn yàlla fay la benn boobu kase kon nga xam ne kon yàlla ku bëri yërmaane la comme li mu wax yonent yàlla Moussa da nga koo bindul waaye boo ko bindoon kon yërëm ndax tey da ngay gis yonent yàlla Moussa ba mu bàkkoo sax ne yàlla laajte kenn mu ëpp xam-xam yàlla daf ko boole mu yëkkati loxoom yaakaar ne moom la yàlla boole ko Xadir ba mu àndeeg moom Moussa mën nañoo wax ne xëy batoog sëriñ bi moo ko jàpp rek waaye moom Moussa li Xadir def yëpp Moussa def na ko ndax bu fekkee xotti gaal la yonent yàlla Moussa xottil na bani Israël ñi jéggi géej bu fekkee ray nit la yonent yàlla Moussa jël na loxoom teg ko benn waaye rek mu dee bu fekkee ne dimbale ay nit la comme ni Xadir defoon njirim yooyu moom dimbale na doomu yonent yàlla Shuayb waaye xëy ba toog sëriñ bi ko jàpp ba moom la mu defoon fàtte na ko bay laajte naan ko lu tax nga def nangam lu tax nga def nangam ba mujj gi mu ne ko fii laay tàqali ko yow ba expliqué ko li nga xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yal na yàlla yaram Moussa bu mu ñoon dana xam lu bëree bëri moo tax Baay di wax ne fa kullu ni'matin tazulu duna man asda fa zaaka al baaqi fi kulli zaman mu ne bépp xéewal rek dana tey lu mooy ki nga xam ne moom mooy joxe kii yàlla
bu fekkee ñun dañuy sàkku xéewal nañ ko sàkku ci yàlla ndax bu duwul yàlla mënu laa jox dara ndax koo ànd ak tey yaakaar ne sa intérêt si kooku la nekk nga jël sa intérêt yëpp jox ko yaakaar naa bu intérêt boobu jeexee rek kon boobaa ànd boobu dootu def moo tax kuy ànd ak nit fexeel ànd bi na nekk ngir yàlla te ànd bi it na nekk loo xam ne du rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwatu gi ko yàlla joxoon bu fekkoon ne loolu la ñëween doon doxalee moom ak ñun yaakaar naa kenn du ànd ak kenn du attan ngir ànd ak moom waaye ba mu ñëwee lan la dafa suufeel boppam ba ñëpp ñeme ko mën a ànd ak moom ndax man tawaada lillahi rafa'ahu Allah ku suufeel sa bopp rek yàlla yëkkati la waaye ku kaweel sa bopp it yàlla suufeel la ndax comme li Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ci ruhul adab wal ilmu wal ghina wal qismu qad atat fi harakat al khat fi nas wal jahlu wal faqru wal jadbu atat fi harakat al raf'i fihi narasat mu ne xam-xam maska bi maskay suuf la te ku nekk bëgg na réer koom ku nekk bëgg na ko te maska bi maskay suuf naataange ku nekk bëgg na ko te maska bi maskay suuf la dañoo suufeel seen bopp rek yàlla yëkkati moo tax kuy sakku xam-xamit da nga suufeel sa bopp ngir yàlla mën la ko jox waaye seetal réer ñàkk beekoor kenn bëggul ko te maska yëpp maskay kaw moo tax ma jaxate kala daf daan wax maam Alaaji ne ko xale yi koo romb rek muy tux boo ne ko lu tax ngay tux mu ne ma jaxate kala daf doon tux moo tax may tux mu ne tey ñoo jaar fi ma jaar ba àgg si tux mi doo ko tux mu ne man ni ma amee xam-xam ni ma mokkalee alquran ni ma xamee fiq ni ma xamee hadis waaye xale yi jaaruñ foofu lu may lan tux mi yàlla nattoo ma rek bu ñu waxee ñu ne ma jaxate kala dafay tux moo tax ma di may moo tax am na benn waaye te mu sant ka daan wax mu ne maam maska mu ne ñetti yëf bu gën a jee ñett dëkk na dootu dem mu ne réer bu gën a jee rëy dëkk na dootu dem mu ne feebar bu gën a jee mag dëkk na dootu dem ñàkk bu gën a jee tayal dëkk na dootu dem ñett yi yëpp kum gën a jee rek boobaa loolu feebar la boo xam ne si xol bi lay des du fa jug ba penc bi bi si gën a bon nag mooy rëy rëy moom mënta jëriñ nit ki dara lu mooy ngir delloo la ginnaaw rek ndax nit ki li muy rëy yëpp yaakaar naa bu suufee la ko mën na ko am ndax rëy yaakaar naa am yenn saa yi danay indi nit ki sax jikko bu ñaaw ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki nga xam ne respecté wul suñuy mag yërëmut suñuy xale joxut cër suñuy borom xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku bokku si kon tey loolu luñ war a teer la tey da ngay gis koo xam ne ku taxaw di wax si benn borom xam-xam di wax si moom lu ko neex te donte sax jur na ay doom yu la mag tey boo demee si réseaux sociaux yi da nga ko fay fekk lan la doomi aadama ki mën naa juum waxtu bu nekk doomi aadama rek la mën a nekk te mën naa juum tamit si waxtu bu nekk moo tax bu ñuy xeebante nañ leen dimbalante ngir yàlla ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yaxzuluhu wala yaxqiruhu mu ne jullit bu nekk rek mbokkam mooy jullit bu leen xeeb kenn bul tooñ kenn ndax bu fekkee ne loolu la ñuy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle bu fekkoon ne moom nekkul si ñu ne waaw waaye moom lépp lu ñuy digal rek moo ci jiitu woon moo tax benn waaye ñëw na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bëgg naa dugg ci lislaam waaye mënumaa bàyyi sàcc lan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax tuubaal rek ba mu tuubee lan la ko Yonent wax ne ko bul fen waa ji heure bu demee ba nar a sàcc bu xalaatee ne bu ma demee si Yonent bu ma waxee def naa nangam ma ne ko def ma ko te fekk maa ko def boobaa fen naa rek bàyyi xolal yar bu rafet bi mu jaar ak moom te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mu'minu laa yazid ku gëm yàlla du fen ndax dañuy nettali ne Mawlana Cheikh Ibrahim ba mu demee si dëkk séeréer yi di leen tuubal fekk fa benn séeréer boo xam ne lan la wax baay ne ko man bëgg naa tuub waaye mënumaa bàyyi sàngara mu ne ko man lépp lu ma nekkul dëgg si man rek du ma ko wax
mu ne ko dëkk bi ñëpp xam nañ ma bu ma fi waxoon nit diw ne ko tey danaa la rey boo génn dëkk bi boo fanaan si dëkk bi danaa la rey bàyyi ne ko tuubal ba mu tuubee lan la ko bàyyi wax heure boo ma xalaatee rek bul naan sàngara waa ji heure bu demee béykat yi sàngaraam bëgg naan rek bu fàttali ko Mawlana Cheikh Ibrahim rek tegal sàngara si noonu la jaaree ba bàyyi sàngara gi mu doon waaye xoolal waajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ko lebal bul fen ci loolu la bàyyee li nga xam ne lu la doon kii mu ne ko heure boo ma xalaatee bul def nga gis ne kooku ci xalaat bi mu koy xalaat di ko fàttaliku kon tax na lam doon def tamit mu bàyyi ko ngir àndandoor bu baax moo tax yonent mu ne bu ngeen di ànd ak na ngeen tànn ñi ngeen di ànd ak booy xool nit ki xoolal xaritam bu xarit ba baaxee rek mu baax waaye bu xarit bi bonee rek nga gis mu bon moo tax bokk na si ñaan ak bàyyi leen doon wax wa yaqdi xawaayiji wa yulini lmadad wa yasluka alaalama bi nahji rashad ne yal na yàlla faj suma haajo te méngale suma tëbb si mboolem mbindeef yàlla yi mu ne yal na yàlla soob mboolem mbindeef yi si suma yoon yooni bàyyi mooy lan mooy yooni njub yooni siraatul mustaqim tey bu fekkoon ne ñoom ñuy faywante nañ yow xoolal yonentu keroog ba ko waa Màkka yi génnee ba fatu Màkka te ñëw yonentu taxawal yéefari Màkka yi lan la leen wax laa tasriba aleykum al yawma yaghfiru llahu lakum yedd sax defuma leen ko yàlla jikkel na leen te loolu yëpp jikkoom bu rafet rek moo ko mayoon ko ndax xam nga nit ku lay xeex ëpp la doole nga dem ba am doole boo xam ne mën ngaa faywante nga jéggal ko ngir lan ngir jikko bu rafet loolu nag dafa mel ni dafa manqué ñun si société bi tey da ngay gis nit koo xam ne dana nekk ci lu baax sax nekk ba di fa def lu nekk waaye da nga gis koo xam ne ngir jaay doole rek moo tax mu ñëw ngir def lu ko neex rek ngir jaay ko doole ngir ne loolu moom moo ko moom wala dara da nga gis ku bokk ak nit place di liggéey bu demee ba nga xam ne nit kii mu ngi dem sax añaan dox sa digganteeg moom sax ba dootoo ko mën a supporter te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne alxasuudu laa yasuudu nit ku xañaan du nekk sang mu moo tax yooyu yëpp luñ war a moytu la te luñ war a teet la te jéem a defaat jàng yu bees ngir jéem a rafetal si jikko yi ci lu nekk ndax yàlla may nañu ay roykaay yu baax yoo xam ne seen dund yëpp defar la loruñ benn mbinde ndax comme li Mawlana Cheikh Ibrahim wax laa tadurranna musliman walaw zahara durra ala yadayhi dahaban faxtafir mu ne bu lor jullit bu mukk donte sax dafay feeñal loram ci loxoom Mawlana Cheikh Ibrahim ne bu ko lor mu ne man bët bi may xool doomi aadama kenn du ko xool doomi aadama di ko bañ ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waay jël na jaase fekk yonent baa ngi weet nekkut ak kenn mu wax yonent ne ko tey kan mooy dox suma digganteeg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tey amul kenn ku mën a tere ma raay la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yàlla mooy dox suma digganteeg yow waa ji jaase ko lox mu sànni jaase ji yonent jël jaase ji ne ko yow kan mooy dox suma digganteeg yow mu ne ko kenn xanaa sa baax rek yonent mooy jëmi mbaax mu bàyyi ko fa te dem xam nga am na benn góor comme ni Oustaz Braham Diop di nettali te benn góor bu toog rek sëy soxnaam wala toog diir bu yàgg amul doom mu xëy rek seytaane jéeg ko rek mu wax waa dëkk ba ne leen yàlla bi ngeen di jaamu mooy man laa bëgg ngeen wan ma wala ma rey leen yéen ñëpp taxawal ñëpp si nag ci penc bi xam nga koo xam ne xamul lu muy wax ndax taxawal ko si penc moo xam ne ko boo ma wanul yàlla ma rey la ñoom ñëpp ñu taxaw di xaar ab sàmm jugee fee ñëw ne ko buur man maa lay wan yàlla ak yeneen yu xeebu yi nga gis nga xam ne yére yu xeebu jarul nit di si xeeb nit yére yu xeebu bu tax nit di si xeeb nit ndax nit mën naa sol ay yére yu xeebu fekk ne ku am cër la ci yàlla ba mu ñëwee lam la ko wax ne ko man maa lay wan yàlla mu ne ko xoolal ma si jant bi lu yàgg tegul buur bi commencé xool ba mu yàgg mu commencé xeef mu ne ko bul xeef laa la mu ne ko kon yow da ngaa bëgg sama bët yi yàlla mu ne ko yow buur soog nga yow mënoo xool jant bi da nga gis yàlla mu ne ko lan mooy tegtale ne yàlla am na mu ne ko mën nga compter buur bi ne ko waaw waa ji commencé 1 2 nangam mu ne ko njëkkee si li jiitu 1 mu ne ko 1 kay dara jiitoo ko mu ne ko yàlla dara jiitoo mu ne ko yéen yàlla fan la jublu mu ne ko taalal ma lamb bi leer gi fan la jublu mu ne ko leer bi kay jublu na fekk mu ne ko walillahi al-mashriqu wal maghribu fa innama tuwallu fa samma wajhullah
mu ne ko yàllaa ngi fépp mu ne ko ndax dana def des mu ne ko boobu ba tey yaa ngi taxaw di wax di ma laaj ma lay tontu da ngay simi sa yére yi buur yi jox ma ko man ma simi suma yére yi jox la ko mu simi yére buuram yi jox ko mu toog si palaasam bi buur baa ngi sol yére sàmm bi mu ne ko xaw ma tay de xaw ma démb de waaye buur lu mu beew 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 rek du daje borom mu toroxal moo tax tey nit ñi alali àddina tax na ñi beew nit ñi tey alali àddina tax na ñu ngi dugg ci luñ war a dugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp te daan na xëy këram du am dépense yow Mawlana Cheikh Ibrahim ana ku ko dàqoon a joxe te yenn saa yi du am dépense ki daan yëkkati ay millions di ko joxe te doo am dépense yow loolu bu fekkee ne sax yow mënoo joxe it fexeel nga rafetal sa digganteeg jaam yàlla ndax rafetal bi ngay rafetal sa digganteeg jaam yàlla comme li yàlla wax si alquran wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin na ngeen rafetal ndax yàlla ku bëgg kuy rafetal moo tax yàlla nañ yàlla xiir si jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ mën a rafetal si jikko yi te di ko topp ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla dimbale ñu ñun ñëpp yal na yàlla taxawuñu te yal na yàlla wattuñu yal na yàlla jotal ñu suñ càkkutee fi ñun ñëpp comme li Cheikh Tidiane doon wax ay taalibeem ne leen yéen taalibe yi maa ngi leen di dénk ne képp koo xam ne jox nga ko werdu rek bu nekkee sa taalibe mu na nga ko jéggal te def si moom malaana ak sutura bu fekkee def na lu mu war a def sax la sutura boo gisee ci koy ñaari nit yoo xam ne ñi ngi bëgg a yàqoo sax mu ne fi loolu la bàyyi wax mu ne boo gisee taalibe boo xam ne wala diggante ñaari nit yu nar a yàqu sax bàyyi mu ne gaawal def ndax jaam bi bu fekkee ne àgg na ci loolu comme li bàyyi wax ne man bët bi may xool doomi aadama kenn du ko xool doomi aadama di ko lor ndax fa inna zal xalqi ibadullah mu ne fala tadur ak ibadullah mu ne mbindee fi yàlla yëpp ay jaam yàlla lañ mu ne bul lor mukk sa mbokki jaam bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu roykaay ñun ñëpp yonentu tëggul rek xare bala sadda udwanan wa radda talaata daf doon défendre boppam rek waaye bu fekkoon yonentu kase la yaakaar naa kon yonentu benn jaasi di jóg di dal si kenn waaye wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-baatila fa inna al-baatila kaana zahuuqa ndax dëgg rek mooy mujj al-haqqu ya'luuhu wa laa yu'laa alayhi dëgg mooy féetee kaw te mooy féetee kaw ba pénc bi yàlla ndax xam nga comme li Baye wax ne yonentu yëpp dàq nañ jikko bu rafet waaye kenn du yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam si jikko bu rafet mu ne Muhammadu yaa xayral anaami wasilati muniili dadal yawmi rahibi nawaada yàlla na ma may bis boo xam ne bis boobu yàlla na ma si may yoo xam ne si bis boo xam ne bis bu rafet ndax yawmal qiyaama mbooloo mu ñëw yonentu boo gis rek du xalaat kenn ñoom ñëpp seen bopp rek la ñuy xalaat lu ma yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy xalaat xeetam te mooy njëkk a dugg aljana dugal ay xeetam waaye bàyyi mu ne gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee aljana moom ak i saxaabaam gannaaw Cheikh Tidiane mooy ma kenn mu jiitu ma biir aljana maag sumay saxaaba te bis boobu mu ngi mel ni maa ngi jëloon moom yal na yàlla dimbale ñun ñëpp yal na yàlla taxawuñu yal na yàlla wattuñu yal na yàlla jotal ñu si càkkute bi yal na yàlla feesal loxo yi kàddina feesal xol yi ak yàlla sëñ Daara ñu leen di sant beneen yoon ngi sant waa daayira bi yëpp si itte bu kawe bi nga xam ne def ngeen ko yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla dimbale leen yal na yàlla taxaw leen te yal na yàlla wattu leen dëgg-dëgg jëf ji wane na ko seen rafetal seen digganteeg waa koñ bi rafet wane na ko ndax bu ngeen ko defutoon yaakaar naa mën ngeen koo def te du ngeen gis seen dëkkandoor waaye def ngeen ko seen dëkkandoor yi bàyyi seen itte ñëw toog ak yéen ngir yàlla te maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillahi in qataawul fasal lu yàlla tax a jóg dafay sax waaye lu yàlla taxut a jóg du sax mukk te xam-xam rek mooy lépp comme li Mawlana Cheikh Ibrahim wax ba muy ñaanal waa Madina rabbi ya rabbi fala tazarha xaawiya wal tuksiranna xayraha suq lahum al arzaq ya'buruna jaami'ahum wallaha ya'buduna wa muy ñaan yàlla ne yal na yàlla may waa Madina
yàlla bu yàlla def Madina muy wér te yàlla yàlla def aalimuhum yudarrisul uluma fi kulli saatin yurifuhuma seen borom xam-xam yi di jàngale seen xam-xam yi si heure bu nekk rek ñi gën a gis dégg-dégg yi waaye ni yëpp teraanga bu yàlla teraangalee Mawlana Cheikh Ibrahim comme bu muy wax wa maratan ukhra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaamin nujaba loolu moo nekk nii yal na yàlla gërëm jotaay bi gërëm képp ku fi teew yal na yàlla faj seen aajo yi ñun ñëpp aajo bu fi nit mën ti am bu duwul mooy yàlla yal na ko yàlla faj ñu ngi gërëm borom xam-xam yi fi teew yàlla ki am ndimbal dëgg-dëgg yal na yàlla dimbale ñu barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Tidiane barke Baye radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina